sëriñ bi nag mi ngi sanc Tuuba ci 1888 te mooy Wasach. wax nañ ne guddik 27e jour ci rajab ci la njëkk a fanaan si Tuuba Mbàkke. boobu nag ci la lépp luy xeeti jinne wu nekkoon ci dëkk bi ñëw ci moom daldi ne ko sëriñ bi ñun de xamuñu nooy dëkk fii. sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba daldi ne leen yéena ko xamul waaye man xam naa ko ndax sunu borom moo ma ko digal te lim ma digal it def naa ko. ñu ne ko naka ngay def ba dëkk fi ak ñun, loolu de ba tey xamuñu ko. sëriñ bi ne leen xanaa yéene seet nu ngeen di def ba dëkk feek man, waaye man lu may def ba dëkk fi xam naa ko. noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi wax na loolu, jinne yi sunu borom subhaanahu wa taala daal leen di nag dajale nag ñi def benn jal ne màjj kon ni ko téere bu waxee defaat ñetti joor. noonu nag biñ defee ñetti joor, comme biñ defee benn jal noonu dañoo jékki-jékki rek daldi séddali ko waat nag def ñetti joor, ñetti parti, ñetti xaaj. noonu nag benn joor ba am ku ca bàyyi koo ñëw ne ko ñun ndegam mënuñoo toxu te mënuñoo dëkk ak doomu aadama, danga ñuy wax kon léegi naka lañ mën a def ñun ba mën fee dëkk fii ci Tuuba, comme que ñun mënuñoo dëkk ak doomu aadama. sëriñ bi nag daldi ne waaw kay, su ngeen bëggee dëkk fii ak man da ngeen di tuub ngir yàlla, ngeen jébbal seen bopp yàlla sunu borom, gëm yonent bi, bu ko defee ñu ànd liggéeyal yonent bi. dal ne ko it taalibe yi ma àndal ñu di doomi aadama, ngeen teey seen lor ci ñoom, bu leen tooñ, te bu ñu leen tooñee it ngeen jéggal leen. kon à première vue day mel ne jinne yi kon nekkuñ ay jullit. noonu nag bi sëriñ bi waxee loolu, jinne jooju nga xam ne moo représenté benn jal bi, benn joor bi, dal dina ko waaw ñun de loolu mën nañu ko, ndax ñun yàlla ak yonent bi rekk moo ñor, te ku ñu jox suñu bopp lañ gisutoon, waaye yow mi moom doy nga ñu. kon bis ni ki tey ñun jébbalu nañu nekk ay jullit, nekk say taalibe. nga xam ne kon kuréel boobu moom tuub na, benn joor boobu tuub na. beneen joor ba ca des nag def tamit beneen déclaration. foofa tamit am kenn ku fa bàyyi ko ñëw daldi na ko ñun de mën nañoo dëkk te duñu tooñ say àndoo, duñ leen lor, te buñ ñu tooñee tamit ñi baal leen, waaye nag mënuñoo jébbul. sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba daldi ne ko waaw kon boobaa kon yéen a ci yam, yéen ak joor bu njëkk bi yéen a ci yam, mooy kon nangu na ngir bàyyi leen fi comme que ñoom duñ lore. beneen joor ba ci des tamit am kenn ku ca bàyyi ko ci jinne ñëw daldi def nag beneen déclaration
bu xaw a wuuteeg ya ko jiitu. mu ñëw nag daal di ne ko sëriñ bi ñun moom sa àndandoo yi ci tooñ leen lañuy ànd ak ñoom, buñ ñu tooñut dañ leen di tooñ, tayit dañ leen di lor, tayit buñ ñu tooñee it duñu leen baal. foofu nag fa la sëriñ Tuubaa Séex Ahmadu Bamba nag daal di fettasu, daal di joxañ soowu bi ne leen topp leen sama baaraam. noonu nag la leen yàlla tonnee ñoom joor boobu nag sànni leen, génne leen dëkk bi, yóbbu leen fu sore sori ca àll ba ca soow ba. mu mel ne daal jinne ju bon yàggu naa dëkku sëriñ bi, nga xam ne xaw na nuroo tuuti ak début wu histoire wiir wiir bi comme ni ma ko nettale woon. histoire boobu lañ leen indiloon, ñu leen jox di daje ci beneen histoire. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ila liqa.